bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw ba ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara tabaarakallahu. dem bi njëkkati jataay bi ñoo ngi woon ci xissa bu am solo boobu dox diggante ñaari aarifoona billaahi shaqiq al balqi ak ibrahima ibnu adham. seen waxtaan woo wane na ne ki dëkk fu neexut walla ki dëkk fu ko jubawut walla ki dëkk fu mu gisul boppam sañ naa jóge fa mu dëkk dem feneen. picc yaa ngi koy def, rab yaa ngi koy def, soccet yaa ngi koy def, waaw doomu aadama yi nag di ko def. sunu boroom xam na loolu, ci loolu la bind doomu aadama. sallallahu alayhi wa sallam def na ko ndax jóge na màkk ñëw madina. ibrahima def na ko, moo ko taxu na dem màkkatal mukarrama ak doo ak soxnaam sa. waaw inni muhaajirun ila rabbi. Musa ibn Imran def na ko, jógi misra dem Madyana. waaw jógi misra dem Madyana. ba mu jógi misra xajatutoon misra ndax gisatu foon boppam. tilqaa Madyana rekk la defoon ndeysaan. moo tax lislaam moom du complexé wax débat bi, wax thème bi ni mel, ndax am nay solution. ndax moom am nay solution, moo tax du daw débat bi, du ko ragal mukk. yàlla it complexé wul ba jàpp ne émigré day yàq deru nit. déedéet, yàqutub der. waaw dafay ay réalité yoo xam ni gëmm du tee nga gis ko, gëmm du tee nga gis ko. mbokk yi, yéen candidat yi yii moo leen di xaar. yéen a ngi wut ku leen parrainé, bu ngeen ca noppee wut lu ngeen campagne, bu ngeen ca noppee campagne rikk waay na seen campagne doon programme bu nit ñi mën a làmb daj ko. na seen programme doon loolu, yéen ñépp. waaw borom bi wax ci ñenn ca pénc ma jagut te tuxuwuñu. mu ne inna allazina tawaffahumul malaayika zalimi anfusihim. Sëriñ Cheikh mas na ko firi mu tabarkalla. zalimi anfusihim. waaw inna allazina tawaffahumul malaayika zalimi anfusihim. az-zalimi ahluha moo amoon ci laay ji ma njëkk a jàng suratu an-nisaa aaya 75. zalimi anfusihim mooy laay ji ñu nekk suratu nisaa aaya 97. ñële az-zalimi ahluha, ñii zalimi anfusihim. ñële ña yer seenum réew dañ ñoo leen tooñ, ñii nag ñoo tooñ seen bopp. ñële dañ leen a tooñ dooro, ñii nag ñoo tooñ seen bopp. ñële az-zalimi ahluha wa ma lakum la tuqatilun fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya az-zalimi ahluha. su boobaa kon dañ leen a tooñ. fii nag zaalimi anfusihim
ñoo tooñ seen bopp. Sëñ Mbàkke Sylla kon ñii ñoo tooñ seen bopp, ñoo tooñ seen bopp bi leen malaaka yi di jël si. Sëriñ Cheikh nee na dañoo fekkut ci ñoom fulla, fekkuñ ci ñoom fayda, fekkuñ ci ñoom ngor, fekkuñ ci ñoom aw fit. ku dem bay faatu te amoo fulla, amoo jom, amoo ngor, amoo fit, tooñ nga sa bopp, tooñ nga sa bopp. yi leen xañ loolu moo tax nu toog fa ñu toog ci seenum réew, ci seenub dëkk, ci seen continent, fexewuñoo soppi la fa nekk, fexewuñoo dund gu jag ba noppi teg fa toog fa rek jiiñ yàlla lépp, jiiñ yàlla lépp. nee na ñu mel noonu bu leen malaaka yi di rey, dañuy wax ak ñoom, dañ leen di yedd, dañ leen di yedd, dañ leen naan xaaloo, dañ naan lan fii ma kuntum, fii ma kuntum, ci lu ngeen nekkoon, yun lu leen yóbbee ñàkk fulla lu leen yóbbee amu leen jom, lu leen yóbbee taxawu leen ba defar pénc mi mu jag, lu xew? loolu la malaaka yi di laaj. ñoom nag daañu am tontu, waaye laaju malaaka yi mbokk yi, nun ñépp nañ ko waajal, nañ ko waajal. ace lu ñu wax, lu ñu tontu malaaka yi, xaalu kunna mustadafina fil ardi, dañu doon noggatu, dañu doon noggatu ci Afrique, ndax africain yi dañoo dafa mën a noggatu. dañu doon noggatu ci Sénégal, ndax Sénégal dañoo mën a noggatu. dañu doon noggatu ci Dakar, ndax Dakar dañoo mën a noggatu. waaw ca bàkku moom góor gi njaawe ndeysaan, waa Dakaaroo mënu gan. waaw kunna mustadafina fil ard, waaw dañu doon noggatu, amuñu pexe. waaw seet mbokk yi, noggatu bu njëkk ba ci ay 75, noggatu bi la suñu borom delloo si fii. waaw laay ji di firi laay jële. waaw wa ma lakum laa tuqaatiluna fi sabilillah wal mustadafina. gaa yi ñu ne kunna mustadafina. waaw waaye li leen malaaka yi tontu nag mbokk yi, xaalu alam takun ardullahi waasia fa tuhaajiru fiha, xanaa suufu si yàlla si yaatuwut ngeen émigré. alam takun ardullahi waasia fa tuhaajiru fiha, xanaa suufu si yàlla si yaatuwut ngeen émigré. gis nga ardullahi ca la Espagne bokk, ardullahi ca la Amérique bokk, ardullahi ca la Nicaragua bokk, ardullahi ca la Brésil bokk, ardullahi ca la Allemagne bokk. ardullahi mooy suuf sépp suufu si yàlla. fam suuf fii manaakibiha, fii manaakibiha, penku baax na, sowu baax na, bëj gànnaar baax na, bëj saalum baax na. fam suuf fii manaakibiha wakulu min risqi. déplacé wu day jur am loo lekk. waaw déplacé wu day jur am loo lekk. fam suuf fii manaakibiha lu ci tege wakulu. waaw dafa am ku ñuy wax picc, dafa am ku ñuy wax picc, picc yi di naaw. waaw picc wàkkiirlu gém wàkkiirlu tax na sunu borom ne doomu aadama, wala yonent bi ngeen baal ma, ne doomu aadama yi def leen ni picc, ki yor picc yor leen ni mu yore picc. fan yii Sëñ Mbàkke ci almisbaax mi ngi ci bàyyi sa bopp yàlla, at tawakkulu ala allah, tabarkalla, ngi ci laay, mi ngi ci addis yi, mu am solo lool. yal na yàlla sàmm ko te aar ko. waaye picc dafa dégg famshu fi manaakibihaa wakulu, picc dafa dégg laay jooju. ñoom rammatu, ñoom maam suub ñoom ndeer
ñoom ciili ñoom baaxaañ ba ci tan sax ci la bokk. Picc waaw ci la bokk, macha allah. alayhi salaatu salaam nee na picc tax du ximaasa, waaw tax du ximaasa. sunu doom jële ca cene ba Abu Taha Muhammad yàlla na ko yàlla yokk wér, seetaan nañ ko bërki démb ci jataayu yoon wi, waaw waaw, muy firi tax du ximaasa. lan moo wóotale ximaas ak juux? waaw lu leen wóotale? xiif ak jox ba dara nekku ca, ximaas. waaw waaw, waaye daal tax du ximaasa, picc day xëy jox bi dara nekku ci, maanaam biir bi jox baa ngi ci booru dënn bi, waaw fu mu feesi picc ñibbi. buy xëy dara du ci nekk, moom mbuusu kese yem. ci la daar daan jàngalee ci yalwaan départ zéro. soo ma saan xëy ci daara ji da ngay raxas sa pot, dara du ci nekk, nga départ pot boobu, waaw boo ñibbisi pot bi am sànqal, am wóor, am tuuti sucre, waaw am pepp, am ceeb, pot bi yépp mu am ko. léeg-léeg bi ngay xëy xëyale woo dara, nga daal dem ci kër daal ne sarax añ, ñu tibb ca añ ba defal la, te potop kese nga déparé. mu tax ci wàllu émigré, nit ki ñu yar ci départ zéro, mu arrivé bi tabaarakallahu. waaw wax naa ci waxtaan yi weesu discours Cheikh Yérim Seck boobu mu def ci sallallahu alayhi wa sallam. xam naa bu fi lislaam nekkoon ba yor azaka, dajale lépp teg ko ci loxo yi ñu koy teg ba mu àgg ci wal mu'allafati quluubihim, sorti yooyu ñi nga xam ne ñoo koy def léeg-léeg ci plateau yi, ba lislaam gis ci boppam, am ni prix bu mag boo xam ne bii 500 millions lay doon bu muy teg ci loxol ñu mel noonu. yàlla na sama 52 yi milliards yi ñëw ngeen xam. waaw kon al mu'allafati quluubuhum jooju waaw danaa ko dund maag gaa yi, yàlla xam na ko. waaw monsieur Sall, waaw yàlla xam na ko. waaye nag saa yiraa waaw mu nga picc kon buy xëy biir ba daal du ci nekk bocc ci indi. alayhi salaatu wasalaam bi muy woote ci Makka, bi muy woote digul gaa yi ay poste, xanaa naan leen yorumay poste. qul laa amliku lakum minallahi shay'a. waaw yoruma poste yu may joxe, yoruma xaaj bu may joxe, damay xëy di xaaraan ngeen di xaaraan, nu ànd defar penc bi. mu ne sallallahu alayhi wa sallam. moo tax gaa yi bi nu waxee ne kunna mustad'afina fil ard, malaaka ye nanguluñu leen ko. ndax lan? fi nga nekk te jagut, jóge fa. fi nga nekk te gisoo fa sa bopp, jóge fa. fi nga nekk te jéem nga ca tële, jóge fa. xaalu alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha. lu leen tee émigré? fa ulaayika ma'waahum jahannam wa saa'at masira. sunu borom nee na ñàkk fullak ñooñu moo leen yóbbe ñu dem sa waraw jahannam. yàlla ca la musal leen ci. wa saa'at masira, neexut. jahannama neexut de.
neexut mbokk yi. waaye am nañu suñu borom nangul ba ñu waxee kunna mustad'afina fil ardi am nañu ko suñu borom nangul moo tax mu teg ca aaya ja illal mustad'afina ba mu des ñi nga xam ne dañ leen di noggutu mina rijaali wan nisaayi wal wildaani dil soir na ca laay jële ñoom laa yastati'una xiila amuñu pexem immigré wala yahtaduna sabila xamuñu yoon wi amuñu pexe xamuñu yoon wi ñooñu yàlla nangul na leen isaan ñooñu yàlla nangul na leen fa ulaika adallahu an yaafuwa anhum ñooñu yàlla mën na leen a jéggal wa kaana lahu afuwan ghafuura yàlla ko bëri njéggal la te bëri sutura yàlla nañ jéggal te suturaal mu ñëw nag ci avantage yi avantage yi émigré walla émigration waaw avantage yi wa man yuhaajir fi sabilillah waaw ku jóg di émigré te yàlla tax fi sabilillah bu ko ñoom Yusuf al-Qaradawi di firi duñ ko firi fi sabilillah l'islam fi sabilillah dañ koy firi am loo sampi kër fi sabilillah dañ koy firi loo takkee jabar aaw ba ñetteel bu fi fiit bi nekkee fi sabilillah dañ koy firi tabax kër fi sabilillah dañ koy firi am waruwaay fi sabilillah dañ koy firi loo mën a terale say bokk te tedd ca wa man yuhaajir fi sabilillah kon li tax nit ki di émigré digganteem ak sunu borom la fa xew mooy ëpp digganteem ak ay moroomam bi nit ki jógee di dem léeg-léeg bu dee ci Sénégal ñu wax tekki day dem pour tekki waaw léeg-léeg sunu penc mi tudde ko baat boobu waaw day dem pour tekki lan mooy tekki ci noonu baat bi jar naa tekki ñun jàpp na ne ki tekki mooy ki samp kër maanaam am na jabar am na kër lu yaas wàcc na ko wàcc baayam wàcc yaayam waaw mu am waruwaay ñun kooku la ñuy tuddee ku tekki baax na de wa man yuhaajir fi sabilillah waaw ku immigré fi sabilillahi kon fi sabilillahi yaatu na te it fi sabilillahi ñii nga xam ne ñooy génn seen loxo yi ñëwaat ci réew mi dafa amal njëriñ réew mi problème bi kay mooy léegi wali yan jëm ñaanoon ci ay 75 ak Nasir gam ñaanoon ci ay 75 ñooy taxaw régulariser li ñu tuddee immigration sécuriser ko ñiy dem ci lu leer ñi àgg ci lu leer ña fa nekk ci lu leer buñ yónnee mu ñëw ci dëkk bi mu nekk lu leer mel ni picc mi doon jox morom ji muy lekk mel ni ñoom ñu nekk picc muy jox morom ji muy lekk wa man yuhaajir fi sabilillah lu muy am yajid fil ardi muraaxaman kathiran wasaa ki émigré buñ ko jëlee ci contexte boobu mën naa am ñaari yëf muraaxaman kathira wasaa avantage yu bari ak ubbeeku muraaxaman kathira gis nga muraaxaman kathira nag bu fekkoon ba tey ni ma ko doon junje sécuriser nañu ko bu nit ki demee am ay avantage am waaw Samba Sow ma la ci Adrar te dem tuxu France léegi defe naa ne wala sunu mbokk mii di Doora ngeen dégg ma di ko tudd muraaxaman kathira bu ñu demee bitim réew am fa benn entreprise bu jëm ci wàllu carrelage
te boo jëflanteeg tubaab bi boo liggéeyee ba noppi fi nga noppee la lay signal sa chèque nga dem fayu ji. bu dee ci sunu réew yi léeg-léeg nga liggéeyal nit ba mu àgg mooy la xaaral ma ba la 15 la 15 mu ne la 20 day mu jàgg liggéey fee day gën a yomb liggéey fii muraaxaman kasiira. su fekkee ne danga am benn pièce bu paan sa oto, Ibrahima Njaay mi yor kalando nga ñëw jox ko nit mu daal la koy defaral fayu la ci euro yu néew, nga joxe ko fii ci Afrique pour bañ a wax Sénégal ki la koy defaral laaj la ci 50,000 day mu jàgg nga ne ma dem liggéeyi fële daf may gënal ma liggéeyi fii, ndax fële kat mu ngi noonu nga dem soxla fa taxi bu Aline Nger ak Serigne Diak waaw bokkut ak fee da nga taxaw woo taxi bi mu départ di ñëw nga fay ko ci sa téléphone lépp sotti mu ñëw taxaw ci say tànk yóbbu la nga dem. muraaxaman kathira muraaxaman kathira nit mën naa dem am avantage su mën faa jënd ay oto te oto ya foofa ak oto yi fii wuute nañu. oto ya foofa fukki at taxut ñu màggat, oto yi fii 1964 yi fi nekkoon ba léegi ñu ngi ci tali bi ba léegi ñu ngi ci tali bi ya ca munta daw te paan mi ngi ci buntu kër yi waaw ya ca munta daw ba paan ñu ngi ci buntu kër yi waaw laaj ko Barthélemy Dias yal na ko yàlla yokk wér. waaw yooyu émigré day changer yooyu, da ko war a soppi te mën na koo soppi. muraaxaman kathira du yem ci ki immigré mais ab këram, ay bokkam, ab réewam, ab quartier am ñépp ba ci continent bi dañoo mën a am ci loolu. espagnol yi immigré nañu, américains yi immigré nañu, français yi immigré moo tax nu colonise nu waaw colonise nu dem toog nag lu ruus ñu seet lañ ca moom. muraaxaman kathira suñu borom teg ci wasaa. waaw immigré day ubbi nit, immigré day ubbi nit. waaw wax naa ko ndeysaan ñoom Bekkaay Seen yàlla na ko yàlla yokk wér. ma ne ko bi mu leen di firil laay ji ba agsi ci ubbeeku waaw muraaxaman kathiran wasaa waaw ubbeeku ma ne ko yéen ñi doon ay jullit jóge Sénégal ñëw fii fekk fi loi yu sévère yoo xam ne ku teggi loi ñu am lu ñu la teg, dafa am lu muy yokk ci seen pas-pas. waaw mooy da ngeen di yëg ne ndekete ay loi pour jëfe la, waaye ay loi du pour tagg kook denc kook def ko ci ay tiroir. wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasuli summa yudrikuhul mawt faqad waqa ajruhu ala llah. yàlla na ko yàlla defal suñu xale yi dem. borom bi nee na ku génn di émigré wut si bi yonentam dee dab la mu ne faqad waqa ajruhu ala llah, maa lay fay ndeysaan maa lay fay. yàlla na ko yàlla defal gone yi dem waaye te ñàkk pexe tax ñuy dem. yàlla na ko yàlla defal gone yi ndeysaan. mbokk yi yàlla na jàmm yàlla na kenn ak seen njaboot, yàlla na def jàmm ci réew mi réew yi ko wër, waaye yokk yërmande te yokk leer sunu mbokk ma imaam Ablaye Ndaw ma nekkoon ca Ndand te tëdd fa tey. yàlla na ko yàlla yokk leer yokk ko yërmande ndeysaan kenn mësu koo gis rek. safoon xorom lool ci émission bi ci fajar gi, bu nu noppee rek mu woonu ak seen faral ko tey jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nee taxaw yoon seen i këyit bëgg leen a firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncal ko ci wolof. ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S ak bii di Café Teranga. yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. naan doon coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakaatu.